jërëjëf kon dañuy jox kàddu gi Cheikh Mamadou Bachir waaye dinaa leeral ne soññe bii sëriñ bi wax sëñ Habibu mu sëñ Fallou de tey jii la tàmbaliwaat yeesalaat ak jaayante Touba ci kanam téeméeri million lu indaale waa Touba ci kanam yeesalaat ko seen taxawaay ngir wane ne lañ defoon fàtte nañ ko ñoo ngi tàmbali bu yees ñun ñëpp kon dégg nañ junj bi kon ñu jox kàddu gi sëñ Mamadou Bachir. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci ndigalul sëriñ bi ci ndigal li ma joxoon wax ma ne bu waxee kàddu yi naa ko wa sàtt kon hunna ummul kitaab kon li sëriñ bi wax tënk na lépp dama koy jottali tuuti rek ay kàddu nuyu ak cant ak ngërëm ak kàddu yu tuuti soññee jëme ci bokki taalibe bi mi ngi tàmbalee nuyoo bi nag ci président de la république njiite réew yi Macky Sall sëriñ bi nga koy nuyu bu baax ak mboolem délégation bi mu àndal bépp di ko sant ni mu ko waxee ci làmmiñam danaa ci dellusiwaat di nuyu mboolem ambassadeur yi nga xam ne teew nañ fi léegi te lépp mu mat ñeent fukk ak juróom ci ay réew yoo xam ne teew nañ fi ngir ànd ak sëriñ bi bis bi di sant bu baax mboolem këri diine yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi te lépp lu muy def mu ànd ko ñoom te ñi cëpp seen ndaw teew na fi. waa Touba ca kanam tudd ci wax yi tarxee waaye ka ci jiitu nag mooy Serigne Amdi Khadim mi nga xam ne moo fi jëkk a liggéey ak Serigne Cheikh Moussa Bakim bàyyiwuñ kenn Serigne bi sant na ñëpp gërëm na waaye xam na ne lépp lu ngeen di jëf rek Serigne Touba ngeen koy seeral Serigne Touba mi ngeen koy seeral nag lu ko waay lebal rek dana la ko fay ndax moo waxoon ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo waxoon ne Serigne Touba ñeewut bor daa am pay kon nag Serigne Touba mi ngeen doon jëflanteel yàlla na leen fay lu koy sa njort ginnaaw bu loolu jàllee nag nee na mi ngi soññ nag bokki taalibe yi ci ñu xam ne liggéey bi rëy na lool ñëpp ci sonn ndax lii dafa bokkoon ci dénkaane Serigne Touba yi ñu santaani woon waxoon naa ko ci bi ñuy woote bis bi waxaate dëkk bi di Touba dëkkub daara la waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahum kon loola bokk na ci naal yi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha andi na ko tey muy liggéey bu rëy nag boo xam ne ku fi mas a nekkee Sëñ Touba def nga ko yitte def ci jom def ci taxawaay def ca lañ ca war def ba mu agsi fii tey ci ay loxoom kon ñu koy ñaanal nag ci barke Sëñ Touba yàlla suñu borom dëgëral ko kattanal ko ba somb yi nga xam ne am na ko lépp sotti ci loxoom ba mu sombaat yeneen somb